tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Amadou Sall di doom ci président Macky Sall daal dinañ koy convoqué le 7 mai 2025 bi ñu jëm ngir mu daal di ñëw daal di layoo ci kanam yoonu réewu Sénégal jëmale ko ci coowal blanchissement d'argent bi nga xam ne moom lañ tegee loxo kii di Farba Ngom ak Tahirou Sarr te mu daal di toll ci 125 milliards de francs CFA. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne waa CENTIF ginnaaw bañ daan amal ay enquête di gën a gas coowal blanchissement d'argent boobee toll ci 125 milliards de francs CFA te mu sababoon ñu daal di teg loxo Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak yeneen 7 suspects dañoo demoon ba daal di gis benn transaction bancaire bu douteuse maanaam xaalis guy dugg ak a génn te procédure bi jaaruloon yoon bu toll ci 10 milliards de francs CFA ci biir banque bi ñu dippee NCA ñooñee nag ginnaaw bañ daan xóotal di gën a wëyal ngir daal di xam kan moom compte bancaire boobee si lañ demee daal di gis que ne akub soxna kuy uyoo ci turu Ndeye Seynabou Ndiaye moom mooy daal di gérer compte bancaire boobee. waaye tamit ginnaaw ba ñu wéyalee enquête yi dañoo daal di gis que ne compte bancaire boobee ku ko daal di moom du benn société bu dut bi ñu dippee Woodrose Investment yaakub société bi nga xam ne kii di Farba Ngom moom moo ko daal di moom. ginnaaw li ni mel ba waa CENTIF gënee daal di gas jëmale ko ci mbir moomee lañ daal di gis que ne 10 milliards yooyee nekkoon ci compte bancaire boobee transaction yi fa amoon dafa daal di jaar. ci diggante Farba Ngom ak ki ñu dippee Amadou Sall di doomu ancien président de la république bii di président Macky Sall ci réew mi di Sénégal li ni mel nag moom moo sabab waa CENTIF ginnaaw bañ amalee seen liggéey boobee ba noppi ñu daal di jël rapport bi daal di koy jébbal waa pôle judiciaire et financier ñooñee ñoom ñoo daal di convoqué kookee di Amadou Sall mi nga xam ne actuellement moo ngi ca Maroc ngir mu daal di ñëw daal di leeral jëmale ko ci 10 milliards yooyee naka la demee moom ci diggante moom ak ki ñu dippee Farba Ngom si li ni mel nag jege ñaalewu kookee di Amadou Sall ñoom ne xaalis boobee te mu toll ci 10 milliards lu sabab mu daal di jaar ci diggante kookee di Farba Ngom ak doomu président de la république bii di Amadou Sall moom mooy que ne président Macky Sall ginnaaw ba mu daan nekk ci boppu réew mi moom mayoon ay terrain kookee di Amadou Sall ginnaaw ba koy Amadou Sall di daan jaay nag. te Farba Ngom nekkoon courtier mu 10 milliards de francs CFA yooyee lañ ci jëlee woon te ne li ni mel la waa CENTIF gisoon ci biir compte bancaire boobee si li ni mel nag lu Sénégalais yu bëri di laajte moom mooy ndax kii di Amadou Sall di doomu ancien président de la république bii di président Macky Sall dina daal di nam mu bàyyeekoo ca Maroc ba mu nekk mook papaam ngir daal di ñëw le 7 mai 2025 bi ñu jëm daal di uyu si yoonu réewu Sénégal ci convocation bi nga xam ne daal dinañ ko koy jébal ginnaaw li ni mel kii di Amadou Ba yaa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee la nouvelle responsabilité namm naa am ak ngandam problème ci réew mi di Sénégal lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Abdoulaye Sylla di procureur général bu pôle judiciaire et financier moom moo génn daal di amal akub sortie daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di daan amal ay falsification de chiffres budgétaires ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi te si li ni mel kookee di Amadou Ba si la bokkoon si li ni mel kii di Abdoulaye Sylla ne ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko génnee woon en septembre 2024 daal di xamal Sénégalais yi que ne waa régime président Macky Sall dañ daan amal falsification de chiffres budgétaires te li ni mel rapport Cour des comptes ñëwaat daal di koy dëggal ci réew mi di Sénégal ñu ne déetawaay waa FMI daal di andi akub délégation ñooñee daal di xool ba noppi daal di koy certifié ne rapport yooyee nag ginnaaw ba ci Cour des comptes ak waa FMI liggéeyee ba noppi daal di nañ ko koy jébbal te ne lu leer ba am moom mooy que ne dinañ tàmbale amal ay enquête daal di koy jëmale ci képp ki nga xam ne dafa laale woon wala mu taxe woon ci ay falsification de chiffres budgétaires
ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ne si li ni mel nag am na ay 12 autorités yi nga xam ne daal dinañ leen di namm topplu jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñoo fi doon amal falsification de chiffres budgétaires si li ni mel nag kii di Abdoulaye Sylla waxu turu benn homme politique wala benn personnalité waaye mbir moomee ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kii di Amadou Ba du bokk si ñi nga xam ne ñoom lañ ci daal di nama toppalu ndax premier ministre bii di Ousmane Sonko nommé woon na ko daal di wax que ne moom daa war a daal di génn daal di andi ay justificatif jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daan amal falsification de chiffres budgétaires ci régime président Macky Sall ginnaaw li ni mel kii di Ismaïla Madior Fall nekk ancien ministre de la justice ci réew mii di Sénégal ginnaaw ba mu génnee daal di tiiñal kii di Cheikh Gueye daal di wax que ne kookee ginnaaw ba mu ko dénkee woon travaux ngir mu daal di fii samp akub centre de surveillance pour ay bracelets électroniques kookee ngir neexal ko da ko jébbaloon 50 millions de francs CFA waaye ngir bañ ay conflit d'intérêt moom moo sababoon mu jëloon 50 millions de francs CFA yooyee daal di ko koy delloo ginnaaw ba Ismaïla Madior Fall yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Cheikh Gueye yëkkati na ay kàddu daal di ko siy tontu. kii di Cheikh Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyee kooke di Ismaïla Madior Fall daal di yëkkati daal di koy jëmale ci jëmam xaajul bay dëppoog lu am ndax ne kooke di Ismaïla Madior Fall ginnaaw ba mu koy dénk ngir mu daal di superviser centre de surveillance pour bracelet électronique yooyee ne Ismaïla Madior Fall ci wàllu boppam moom moo ko laajoon ngir mu daal di koy jébbal lu tolloog 250 millions de francs CFA ngir mu daal di koy soog a jox mu daal di nekk superviseur jëmale ko ci travaux de construction boobee di centre de surveillance pour bracelet électronique ci réew mi di Sénégal nee nag si li ni mel jébbaloon na ci kooke di Ismaïla Madior Fall ci lu tolloog 50 millions de francs CFA te ne ba muy amal li ni mel moom ak Mouhamadou Wane di directeur des constructions ñoom ñoo toogoon daal di jël xaalis boobee daal di koy jébbal kii di Ismaïla Madior Fall nee nag si ginnaaw loolee procédure bi dafa yéexoon lool waaye ne li ni mel teewuloon kookee di Ismaïla Madior Fall di ko doon teg la pression ngir mu daal di koy jébbal 200 millions yu des nee nag si la xamale woon kookee di Ismaïla Madior Fall que ne procédure bi dafa daal di yéex donc du ko mën a daal di jébbal 200 millions de francs CFA yooyee ne li ni mel sax moom moo sababoon kookee di Ismaïla Madior Fall avant sax Aïssata Tall Sall di daan ñëw ci ministère de la justice di ko fa daan wuutu moom ci wàllu boppam moom moo jëloon dogal daal di neenal contrat boobee jaaroon seen diggante ba noppi daal di koy delloo 50 millions de francs CFA yi nga xam ne joxoon na ko ba noppi. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.